yàlla azza wa jal wax na ci sart yim ñu jox mu ne dañoo war a delloo kóllute si ñi ñu ko jox ñi ñu wóolu inna allaha ya'murukum an ta'uddul amaanaati ila ahliha sart bii ma leen di jàngal dafay wax ak ñun sunu biir dund lu mel ni bokk secret ak samay xarit bu leen rek wax seeni mbir ku leen neex waaye bu njëkk bi dangeen war a xam ndax wóolu nga leen ngir bokk ak ñoom seeni secret mën nañ dem fu gën a sori tamit ci jaay ak jënd ci justice ci réseaux sociaux yi sunu biir boo leen di jël kenn ngir mu liggéeyal leen dafa war a nekk nit ku baax bi ngir liggéey bi lii dañ ko war a jëfee sax kenn ci yéen dafa nekk patron ci benn société foo leen di liggéeyee benn bërëb boo xam ne dangeen war a jël ay liggéeykat yu bees waaye xam ngeen lu jullit yi di def yenn saay boo leen nekkee ab jullit dangeen di wax seen xarit ca jàkka ja am naa benn liggéey bi may joxe bëgg naa nga ñëw fa naa la fa jël ndax jullit yi dañuy jàppalante te ngeen am benn candidat chrétien ku gën a am ay qualité wala ngeen am benn candidat indo ku ëppale ay qualité waaye doo leen xool ndax seen mbokk jullit rek ngeen di jël yow foo dëkk Kaolack man tamit fa laa dëkk ñoo bokk fu ñu jóge da ngeen di xool seen mbokk koo leen bokkal dëkk wala nit koo xam ne yéen a bokk diine loolu doxul dañ la fi teg da nga fi nekk sa wareef mooy nga jël nit koo xam ne moo mën ci domaine am ci liggéeyam waaye du nit ki nga bokkal dëkk waroo leen def loolu mu nekk jullit wala déet du noonu la islam di doxee mën naa leen jox benn royukaay sama benn ndongo dama doon jàngale arab ci benn daara benn ndongo rek moo jàllul woon examen bi te jullit la woon mu daal di ñëw ci man jullit laa lu tax jàlluma jullit laa ma ne ko asalaamaaleykum jullit nga waaye defoo dara ci examen yi doo def liggéey yi ma leen di jox loolu moo tax jàlloo ci biir boppam yaa ngi tax ku faari di jàll maanaam ku gëmul waaye bàyyiwoo sa mbokku jullit jàll waaw noonu la ndax loolu mooy dëgg ndax da ngeen war a delloo amaana kóllute ci ñi ko moom ñi ko mérito kon liggéey bi ngeen mënta def boo leen tàmbalee joxe doole ñi ko warul am ndax da ngeen bokk dara wala bokk dëkk loolu yéen a ngi jéggi laaya bi inna allaha ya'murukum an ta'uddul amaanaati ila ahliha